Salam, salam, paix dans son monde, paix dans son monde. Peace in the world, peace in the world. Moyinina, ye adunya, yamras ke yedaro, nat na feke. mbokk yu baax yi safoo di seetaan waxtu nekk seen chaîne la message TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di nuyu ñi safoo la message ci biir réew mi ak ñi safoo waxtu wu nekk la message ci biti réew ñu nuyu leen ziyaar leen mu mel ni guddi yi ñu tollu ku ne xam na ni ñoo ngi nekk ci waajal guddi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boroom wulidal huda fal kainaatu diyaa'u wa famu zamani tabassumun wa thanaa'u ci guddi ñu daje ci ak suñu capitaine Mame Cheikh Ahmed Tidiane Sy ci checkpoint Céleste bi nga xam ni moom la commencé defal ñu premier cours ci guddi muy cours boo nga xam ni dañu jagleel deuxième édition bi ki nga xam ni mooy Cheikh Al Khalifa Serigne Babacar Sy waaye dañu bëgg ànd ak yéen nag durant gàmmu gi yépp saa bu ñu dégloo discours professeur capitaine suñu paree ñu jukki ci ay baat rek yoo nga xam ni jàpp nañ ni selon suñu dégg ni mu toll dinañ ko jéem a tas xool li ñu jàpp ni war nañ ko mën jariñoo ñu baaxante ko ak mbokk yi suñu xoolee professeur ci fi ngay xame ni maanaam boroomum njàng ak boroom xam-xam c'est diamétralement opposé ndax ki nga xam ni dafa amum njàng waxoon naa la ni la mën na làkk discours yi ci àdduna bi yépp tari lu nekk te waxam mën na am njariñ li mën na bañ bari waaye boroom xam-xam dëgg mooy ki nga xam ni waxam du bari mën naa am sax ñetti baat ñeenti baat waaye baat yooyu boo ko toppee wala nga càmbar ko mën nga cee tabax sa dund ndax loolu mooy xam-xam bu fekkee ni nag dañuy jànget wala càmbaraat kaddu yi nga xam ni professeur génne na ko mën nañ cee jukki rek ay baat te mooy li mu wax ni providence mu firee ko sutura yàlla mbokk yi nañu taxaw ci baat boobu baatu sutura yàlla baatu sutura ak baatu yàlla dañuy dégg foofu ni ndekete ki yàlla defal sutura mooy ki nga xam ni ci dundu àddunaam ñett mën na koo yomb mooy dina dund ci àdduna ba faatu te kenn du ko musa tiim di ko yërëm dina dund ci àdduna ba faatu te kenn du ko musa xarab dina dund ci àdduna ba faatu te waxtu wu nekk soxlaam dina faju te doo mën a teg sa bët ci ay bien yoo mën a tudd ni kii nii lii moo ko am kon ci nga yége ni bari na ku ñuy naw tey jii nii di la topp te fekk na amoo sutura yàlla defalu la sutura ndax ñàkk sutura googu moo tax sa yépp a ngi ci biti sa yépp a xawweeku waaye ki yàlla defal sutura mooy ki nga xam ni
daraam du tardé te ba ci des itam mooy daraam du xawweeku. mbokki professeur tudd na tamit ni baatu providence boobu mu firi sutura yàlla mu ni dafa bokk ci matière yi nga xam ni dañu ciy former nit ci kaw. mbokk yi loolu mat na laajaat ndax da nga yëg ni kon sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci réponse bi mu waxoon waa Makka ni leen xul innama ana basharun mithlukum waaye walakin yuha ilayya te mooy li mu waxoon waa Makka ni leen d'accord nit laa comme yéen waaye li ma wuutale ak yéen dañu ma jaarale fu ñu leen jaaralewul. kon ci baatu formation boobu ci ngay yëg ni kon li Sëriñ Moustapha waxoon ne Isa ibnu Maryama moo waxoon ni man lam yuulad marratayni falan yalija malakuta sama te mooy ku nanguwul judduwaat mënoo gën kenn. ci baatu formation boobu tamit ci kaw kon ci la ñuy jànkate ni kon ku nanguwul jël sa bopp jox ko góoru yàlla mu mën laa defal tarbiya defal la formation kon fi nga yam rek ngay yam doo raw kenn. ndekete kon tamit dañuy gis ni nit ginnaaw bi mu juddoo ci ay waajur il faut que mu judduwaat nangoo wàccaat ci ëttu tarbiya pour ñu yaraat ko jàngalaat ko orienté waat ko balaa génn ci pénc. waaye su loolu amul niveau bi mu yam rek foofu lay yam. te dégg nañ tamit ci baat yi mu wax lu am solo mooy ci baatu sutura boobu mu ni dimension yi bokkul niveau yi bokkul. mu ni ndax am na ko nga xam ni sutura bi mu am ci boppam rek la yam. mu ni am na ko nga xam ni mën na sutural boppam sutural njabootam waaye foofu rek la yam. mu ni mais nag am na ñoo nga xam ni mën nañu sutural seen bopp ba pare waaye njabootu jàmbur sax ñu sutural ko. mu waxaat tamit ni am na ñoo nga xam ni mën nañoo faj seen soxla njaboot waaye faj tamit fajaale soxla njabootu jàmbur. loolu lan lañ ciy dégg dañ ciy dégg ci li Sëriñ Moustapha Sy waxoon ni ñaar moo am ci àdduna mooy ki nga xam ni dafa yem ci xayru boo xam ni laazim la ak xayru boo xam ni mutaaddi la ak charr boo xam ni laazim la ak charr boo xam ni mutaaddi la. mu ni ki nga xam ni ci xayri yaam ci laazim la yam mu ni mooy ki nga xam ni yiw na mais yiwam nag ci boppam la yam. ki nga xam ni yiwam ci boppam rek la yam soo ko xoolee di nga xam ni yiw na mais doo dox ba gis ku mu yiwal doo dox ba gis ku mu yar doo dox ba gis ku mu orienté. mu ni mais am na ko nga xam ne xayriyaam dafa nekk mutaaddi te mooy ni mu baaxe ku ko jige di nga baax ni mu yiwe ku ko jige di nga yiw mais ñaar yooyu noonu bokkuñu. ki mbaaxam yam ci moom bokku la ki nga xam ne baax na te baaxal na. mu ni même aussi tamit degré yu yiwadi yi dafa am ay degré ndax ki nga xam ni yiwam wala yiwadeem ci moom rek la yam kooku sax yàlla mën na ko pardonner mais ki nga xam ni yiwadeem nag yamul ci moom mais ku ko jige yiwadi kooku la yàlla mënul pardonner.
moo tax kon grandeur yi ci jànget bi mooy da ngay yëg ni kon am na ñoo nga xam ni waxuma la ñoom njaboot gi ñu yar waaye njaboot yi ñu yarul sax jariñoo nañu seen yiw jariñoo nañu seen sutura jariñoo nañu aussi tamit seen fajug aaju loolu nag mën nañ koo dégge lu gën bari ci ki ñu tudde ceeg point bu ren bi mooy Serigne Babacar Sy te mooy waxtu wu nekk nga dajeeg taalibe yoo nga xam ni ci yeneen këru diine ci lañuy naane waaye nga gis ni waxtu wu nekk ñoo ngi safoo Serigne Babacar Sy di wane bis jot na wallu gi mu leen wallu ak li mu leen defal ak li mu leen jariñ bu ñu xoolee tamit ci biir discours bi tudd na ci baatu yaatu ba pare yaatal mbokk yi dañuy jànget foofu ni am na ñoo nga xam ni seen àdduna yépp ci yaatu rek lañu yam waaye yaataluñu te yaatu bu fekkee da nga ci yam te yaataloo loolu mënoo bokk ci benn cause mënoo bokk ci benn këru diine waaye mënoo goo jëflante ba tey ak waa penc mi waaye kenn warul laa jox aussi tamit ay responsabilité nga di ko jiitu ndax ki yaatal mooy ki xam lépp te lépp lu ñu ko andil dana xool la cay jariñ mu jox ko ñépp ñu jariñoo ci waaye xool la ca mënul jariñ mu fexe ba loolu mu seppi ko waaye ki yaatul gi yam ci boppam mooy ki nga xam ni jàpp na ni lépp lu ñëw moo ko war a wax moo ko war a def moo ko war a jëf kon mbokk yi point boobu tam ñu taxaw ci defaat ci jànget defaat ci càmbar mbokk yi sang bi tamit tudd na ci baatu sutura yàlla boobu mu firee ko ni mooy lu am rafet boo amul woon ñaaw kon da ngay dégg foofu ni ndekete li war a rafet war nañoo fexe ba amal ko ndax daw lu ñaaw ndax baatu rafet ak baatu ñaaw ñoom ñaar dañ di cheikh te bokk fu ñu jóge kon fi nga war a defee lu rafet moment boobu noonu war nga def sa yitte ak sa jom fexe ba lu rafet loolu am ndax su fekkee ni lu rafet loolu war a am sàggane nga ko ba amul lan mooy taxaw palaasam mooy lu ñaaw te lu ñaaw loolu mën naa am mu yàq lu bari kon foofu da ngay gis ni yitte ak jom ak taxawaay day gane si waat fi ñuy jeexale tam ci baat yi mu tudd ci li silmaxa bi doon wax te mu andi ci jàngit bu rëy te mooy ki doon wax ni Serigne Babacar Sy il est beau il est gentil il donne de l'argent waaye ci jàngit bi mu ni moom silmaxa bi ko wax sax est-ce que dégg na baat bi waaye mu joxaat nu beneen bind bu bees mooy comme moom silmaxa bi gisul ci bët naka la mën a xame ni Serigne Babacar Sy il est beau bari na ko nga xam ni boo ko laajoon loolu mënu la ko faram fàcceel moom mu jàngal ni ñun dañuy jaawale baatu yanj ak baatu taar mu ni ki yanj mooy ki nga xam ni bët yi ñooy gis yanjam mu ni waaye taar ki ko yàlla defal taar ci xol lay jóge moo tax xol moo koy yëg kon ñu jànget ci nit taaru ak yanj
c'est diamétralement opposé. mbokk yi ni nga koy xamee mooy bari na koo gis kanamam leer lool nga ni kii moo rafet te fekk na jamaalul wajhi bi am ci moom taaru kanamam fekk na ci yanji la yam. mën naa am produit yi muy jëfandikoo moo wane taaraayu kanam ci muy toppatoo boppam fonk boppam waaye ki nga xam ne nag dafa taaru kooku ziine bi ko yàlla defal da ngay yëg ni set ga mu set ci biiram ak ci biteem muy reflété ci kanam gi gëm gi mu gëm boroomam te bàyyi xel boroomam mooy reflété ci kanamam xam gi mu xam boppam ba déggoo ak boroomam mooy reflété ci kanamam moo tax dogit gu faaru leer gi nekk ci biir xolam mooy dox ba génn ci kanamam moo tax kooka nag xol ya la leen koy soppaloo ci suñu boroom la aju waaye ajuwul sax ci xol yooyu. mbokk yi loolu lu am solo la waaye surtout baat bi mu tudd ci baatu gentil bi mu ni ki ko yàlla defal mooy ki nga xam ni grandeuram àgg na ci lépp lu muy defal nit wala mu di ko jox nit daf koy def ak yéene bu sell. loolu jànget bu rëy ci nekk ndekete kon nit dina la jox te ci biir jox gi mu lay jox yéene bu sell lalu ko. ndekete kon nit dina la jox te ci biir jox gi mu lay jox jéppi moo ko lal. waaye ndekete nit dina la jox ki gentil dëgg mooy ki nga xam ni su lay jox daf koy boole ak yéene ak xol bu sell. mbokk yi kon ci résumé boobu baati wolof yi rek moom lañ ci jànget ci discours bi mooy ci baat bi mu tudd baatu sutura yàlla bi mu ni dafa bokk ci matière yi ñuy former nit kon formation dafay daal di taxawaat. mbokk yi mu tudd ni ci baatu sutura boobu am na ay niveau ndax ki nga xam ni suturam ci boppam la yam bokkul ak ki nga xam ni suturam ci njabootam rek la ko yemale waaye bokkul ak ki nga xam ni suturam waxuma la boppam waxuma la ci njabootam waaye njabootu jàmbur sax dina leen sutura waale. mbokk yi tudd na ci baat yi ki nga xam ne niveau àgg na ci faj soxlaam waaye surtout fajaale sax soxla njabootu jàmbur. mbokk yi tudd na aussi tamit ci baat yi baatu yaatu ki nga xam ni yaatoom yamul ci moom waaye àgg na ci yaatal. mbokk yi tudd na tamit ci baatu sutura yàlla boobu mu firee ko ci baatu lu am rafet su amul woon ñaaw waaye surtout mu tuddal ñu baatu yanj tuddal ñu tam baatu taar wax ni ñaar yi bokkul. waaye professeur capitaine tamit jàngal ñu baatu gentil mu firee ko ni mooy ko nga xam ni bu lay jox ga daf koy boole ak yéene. ki leen doon jàngataatal baat yi di seen soppe di seen xarit al oustaz Mouhamadul Moustapha fii ci seen chaîne La Message TV ñu toog di leen xaar ci kuuru tay bi waaye tamit nag comme ñoom seen wax faram-fàcce ko càmbar ko yombul ñu leen di xaar incha allah ci commentaire yi yéen it ngeen baaxinu ci seen dégg-dégg ñu mën di ci jariñu incha allah ci deuxième édition bi ci kër Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
ok ñi gannaaw bi nga seetaane vidéo ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gande si chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activé cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax